parce que ñun moom en tant que artiste man boog man personnellement man sama point laa toog di liggéey donc ku ma woo soxla ma damay liggéey ak yow mais maa ngi Pikini production maa ngi leen di nuyu ndax ma mel noonu la falaa bokk falaa jóg mais ku dul Pikini maa ngi liggéey ak yeneen parce que sama ay série yeneen ñu ngi daw donc label yi amul concurrence. am na ñuy wax naan récemment sa série bu bees bi ngeen annoncé te ngeen créé woon ci Bad Buzz am na ñu ne loolu dina yàq sa carrière parce que dañu naan actrice la boo xam ne dañu koy bàyyi xel te am na talent est-ce que jaroon na ngeen créé Bad Buzz ba sénégalais yi imprégné wu ci jàpp ni dëgg la ngeen ñëw ni série la est-ce que du la yàqal dara. waaw mais loolu mënul yàq sama carrière dara macha allah parce que xam nga la moo tax Bad Buzz ku koy soxla dafay fekk xamuñu la mais ku ñu xam ku ñu ràññee koo xam ne foo romb ñëpp xam la xamee kooku soog naa tur Bad Buzz mise en scène bu ñu defoon te mettre en scène bi wax na ci ñu def ko macha allah scène bi déglu ko seetaan ko maanaam liñ ci bëggoon am nañ ko te série baa ngi daw utilisé wu leen non fii parce que sa image la jël utilisé ko jox ko sénégalais yi ñu jàpp ni histoire réelle la loolu te Bad Buzz la ci est-ce que loolu lu mu la yàqal sa carrière. mettre en scène boobu incha allah mettre en scène boobu amul artiste bu mag boo fi gisul ci Sénégal bu jaaru ci ñun te ñun aussi ñun artiste yi man boog man ñun dofuñu nelawuñu parce que mbapat nañu ci aar yàgg nañ ci te bëgg nañ ci am nañ ci donc kenn duñu utiliser lépp luñ def rek xam nañ tax ñu def ko. tey ana lan ngay wax sa fans yi nga xam ne xuloo na ci xeex nañ ci tey ana loolu la ñuy wax. waaw surtout loolu lim ma jàngal daal mooy daf lay dimbali ci lu bari am na ñu la ci bëgg am na ñu la ci bañ parce que dafa am ay moment yoo xam te ni ñii dañ lay bëgg ñii bañ mais dafa am ñu ma ëppale ñoo xam ne nekkuñu fi am ñoo xam ne ñu ngi fi ñi naan la damay dëgg bii d'avion def ko dëgg ay mère ay pa ay xale du jooy ñu lay wër di la seet def ko dëgg di ko dund donc ñooñu awma seen fay ma leen di jéegul di leen baal ak ñu xam ne artiste comédienne laa dafa ko laajoon ma def ko ndax tey amul koo xamante ne peut-être daal dina la wax boo xamante ni tey wala mu wala téléphone wala mu SMS la ci wax la ci wax boo xamante ni tey heure boo ko xalaatee sa xol day jeex ba nga bëgg si sax jooy ndax jot nga ko ci jànkonteel. waaw man loolu mis naa ko ñun loolu dafa boy suñu nopp dañuy xas dañuy ŋàññ dañuy waxal lu nekk waaye boo nekkee artiste nekk comédienne surtout man li may wax man damaa vulgaire damaa am fit damaa ñeme donc man sama jëb bi ak sama ginnaaw bi medd laa ci bind dëgg la maa ngi focus ci sama liggéey personnage bu ñu ma jox ma incarné ko waaw loolu du cas man ni ma ci bàyyi am problème yàlla baax na fi benn nit bu la bañee fukki am na ñeneen ñoo xamante ne jaral nga leen lu nekk donc ñi ci jàpp xam nañ leen ñi ci jàppul xam nañ leen àdduna nag ñi dañuy bëgg ñi dañuy bañ ñëpp mënuñu bëggandoo mais waaw mais ñooñu après comprendre nañ parce que kenn ku ci nekk boo ko jotee téléphone bu la envoyé message man samay message dama demoon ba damay tiit damay toog déglu benn vocal wala ma gis benn message damay jooy ak aussi yow jigéen buy sëy nga est-ce que amul lu mu la yàqal sa ménage tey la ma sama jëkkër gën a nopp déggal loolu kooku nasaraan la maa ngi koy nuyu bu baax mais dégg woon ngeen ci loolu mais wala nga ko def avant moom mi koy yëg wala yow mais moom moo fekk comédien bu toog mu takk ko xam na ne jabaram ci lii lay yëngu kilifa balaa nga dara dem ko tàgg kooku amul lu may def teygu ko dara ump ko ci donc du déglu lijjantiwul duggul ci benn détail mais dara ump ko ci mais ci loolu est-ce que procureur jotul woon autosaisir ci li nga xam ne génnoon doy parce que y avait des parties intimes yu doon feeñ amul benn partie intime bi feeñ yooyu mais fii gis nañ fi yeneen ak yeneen te waxuñu ko wala feeñu loolu waxuñu si donc loolu lu ndaw la ku jur doom nampal ko li série bi laa tañ def doom ko jur danga koy nampal merci kontaan nañu waaw sama solo da ngeen ciy wax waaw da ngaa sañse nag tubaarikàlla global texte Assane Fall waaw Fall mi yàlla Fall tubaarikàlla moo ma def nii macha allah Sall ñawal ma leen di nuyu di leen sant di leen gërëm kontaan nañu merci beaucoup merci